salaamaaleykum gars yi ziar naa leen bu baax a baax man benn affaire moom ma jaaxal quoi gars yi dañuy seetaan vidéo yi duñ abonné duñ like waaw maa ngi leen di ñaan nag képp ko xam ne daal dal nga suñuy vidéo balaa ngay seetaan vidéo bi abonné nga like vidéo bi nga partagé su fekkee mën nga ko partagé bi sax mën na ñàkk quoi mais fekkee mën nga like vidéo bi nga like ko tey dañuy ñëw ci discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko mu nekk discours bu am solo man moom discours Macky Sall bi sax seetaana gu ma ko quoi dégg naa ni wax ji quoi dégg naa Macky Sall jàmm lay woote quoi nee na day woote jàmm. maa ngi woote waat ñi nga xam ne moom la ñu bokkal réew mi ñu tudde leen les forces vives de la nation ci loxo bi nga xam ne mosuma ko banque muy loxo dialogue ngir ñu xool nu ñuy waxtaanee mbir yi ñu bokk muy Sénégal waxtaan boo xam ne tam dañ koy teg ci yoon teg ko ci ni réew mi war a doxe loolu dinaa xool fan yi di ñëw ci yan anam la ñuy tàmbali waxtaan boobu ngir nit ñi mën a jublu ci liggéey ndax liggéey rek mooy tax en tout cas ñun moo ñu fi bàyyi te moo fi war a bàyyi képp kuy jóg di am yéene wala di yaakaar liggéeyal waa réew mi kon nag loolu maa ngi ci woo ñëpp di balu àq ñëpp te di balu àq ñëpp. day woote dialogue nee na mais Macky Sall da nga ko yéexee da nga yéex a woote dialogue te woote woo dialogue ba heure bii nii ngay soog a woote dialogue dafa trop tard Macky Sall da nga war a xam ne li la dese ci réew yi bëriwul li la dese bëriwul li la dese ba ngay woote jàmm bëriwul 10 mois moo la fi dese nga dem waaw nee nga da nga bëgg a woote jàmm ñu ànd liggéey réew mi loolu nga bëgg da nga ko yéexee depuis ñaataat nga toog si réew mi ba léegi nii yaa ngi liggéey nee nga ngay woote liggéeyal sa liggéey continuer liggéey sa liggéey ñun xam nañu li ñuy def bu baax a baax ñoo lay xaar 2024 mais gars yi dama bëgg ñu àndandoo dem seetaan yi discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko tey Ousmane Sonko def na ko am na nag ay wax yu am njëriñ yu bëri yoo xam ne wax na ko si discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko bu nekk discours boo xam ne discours bu neex la quoi discours bu neex a déglu la am na loo xam ne ñëw nañ si sax Ousmane Sonko nee na jàmm boo koy woote dafa fekk nga jiitu si booy woote jàmm dafa fekk nga jiitu si mais àttekat yi tamit yow yaa ngi àtte ñaari nit ñuy xuloo ñaari nit ñuy xeex nga ñëw pour àtte leen nga ñëw rek dal si kenn ki di dóor xamoo ndax moo tooñ xamoo ndax dañ ko tooñ yow laajoo sax soxla woo sax xam kan moo tooñ ak kan la ñu tooñ yow da nga ñëw rek commencé sot xamoo affaire bi nu mu demee dama bëgg ñu dem déglu ji discours bi après ñu ñëwaat léegi. léeg-léeg ragal dañuy ragal dëkk bi gis nga bu doon tey ñun ñi nekk ci kujje gi ñoo tooñ ñu bëri ñi nga xam ne tey noppi nañ duñu am problème pour la ñu yéen a tooñ waaye bu dee nguur moo tooñ dañuy essayer renvoyer ñëpp comme ça léeg-léeg politiciens yi duñu benn nit bu ñu dajee am problème faaw rek am na ku tooñ dañu am sañ-sañ nag ne kii moo tooñ loolu mooy rek problème ci tooñ bu ñëpp dajee ne ko yaay tooñ nu mu soxor dina xoolaat boppam dina dellu gannaaw mais tant que nit ñi ngi ne tecc rek ne maandu nañu dafa mel ni ñoom dañoo sotle ki nga xam ne moo tooñ may lancé appel boobu Sénégalais yi ñu xam ni ñun ñëpp jàmm lañu bëgg jàmm lañu yaroo moom lañu màggee kenn mosu ñoo xamee fii koñ bii ma nekk fii laa yaroo màggee fi kenn xamee ma fi ay sama kër a ngi fii kenn xamul suñu kër tey jàkke ji ma jullee bi ma amee 8 ans ba léegi fii lay jullee kon ñun xamuñu histoire xamuñu ay mosuñoo yéene nit ñu bon mosuñoo songu nit mosuñoo def nit ñu bon yarewuñu ci loolu waaye ki gën ci ñun ñëpp mu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam yëkkati na jaas yi dem xeex te kenn gënu ko bëgg jàmm bañ na ba diine ki ko yàlla andi islam la tudd islam ngi jóge ci salaam islam mooy jàmm waaye dafa fekk li ñu naan muus sax boo ko tëjee ci néeg boo ko poussé ba mu sës day song loolu mooy andi léeg-léeg yii di am kon ñu ngi ñaan jàmm di ko dox waaye jàmm nag ñaar koy seq benn nit mu def jàmm tubaab nee na il faut être deux pour faire la paix mais un seul pour faire la guerre loolu dafa am solo tey Russie bu décidé woon tey à minuit guerre bi jeex. ginnaaw bi ngay dégloo discours Ousmane Sonko bu pare da ngeen bu baax a baax lan la wax xam ngeen bu baax a baax fan lay waxee
c'est que xam lan moo ma neex ci Ousmane Sonko mooy wax ji du ko raay quoi wax ji du ko raay ci digg bi lay jaar bokku la ñi nga xam ne dañuy raayal wax ji wiiri moom ci digg bi lay jaar quoi li mu bëgg a wax da koy wax nit doona ngay def da ngay dëggu fekkee nit ki da nga ko mere da ngay taxaw ak moom carrément ne ko yow dama la mere fekkee yow nit ki neexu la taxawal carrément ne ko yow neexoo ma quoi mais luy problème bi cooli xam nañ ñan ñoo fi nekk cooli xam nañ ko yow xam nga ko jaaral si dëgg bi nga ne diw fekkee da nga bëgg cooli jeex nga ne cooli Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang liñ koy waxal nii nañ ko bàyyi nañ ko teg ci suuf looy woote dialogue leneen lu dul leneen coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang moo fi invitation ñëpp xam nañ ne loolu moo fi invitation yow xam nga ko yow dëkkale sa bopp nga taxaw ne Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang lii ak lii jàmm laa si bëgg woote jàmm waxal Mame Mbaye Niang bàyyi lii ak lii fekk bëgg nga jàmm noonu ngay def jaajëf gaay ba ci beneen vidéo bëgg naa leen bu baax a baax